maa ngi gërëm ñëpp gërëm dëkkandoo yi ndax ñoo ci jàmm di gërëm waa Jama Kaolack ndax lii kët samay doom samay sët samay xarit samay àndandoo ñoo ma jàppale ba lii am ndax lii man dong mënu mbooloo mi fi teew maa ngi leen di gërëm képp ku fi ñëw tànk yi nga dikkee ak tànk yi ngay delloo yal na la ko yàlla bu suñu borom bindal tiyaaba mën naa lijjanti bâche mën naa lijjanti courant mën naa lijjanti ay tiitu waaye ay doomi aadama mën ma ko lijjanti kenn ku ci nekk kóllëre ak cofeel ki nga xamante ni moom nga am ci Cheikh na Cheikh Abdou Aziz am ko ci Cheikh Naama mi moom moo la tax a teew fii kon lu ñu mën ren ci lu gàttal yal nañu mën walaw déwén lu ñu am yal nañu am suñu borom lu ñu ñàkk yal nañu am suñu borom teraanga bi yal na sax yàlla suñu borom féewale ñu ak ay tereem te bañ noo tëral bisu tey bii ñu daje yàlla bu mu nekk suñu mujj daje te bu ñuy daje yàlla na fekk mu nekk daje bànneex maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bu ma limee damay juum waaye dana am lu nga xamante ni mënumaa ñàkk di seen tur ku mel na Adja Ndeye Sow bi jógee Dakar te du tey la jëkk te it am na ñu nga xamante ni mënoon na leen a yónni ñu mat place ñu mën a toog place bi fat bu sëkk waaye moom dafa tàngaay naaj bu tàng jër day ñëw fii man naa ko jël introduire ko dugal ko fekk sérif dégg tëdd mu toog te sàll kon mënuñu koo ñàkkatu maa ngi gërëm ñëpp di ñaan comme ni ma ko waxee daal bu ñuy dajewaat yàlla na fekk mu nekk daje bànnee di gërëm Chérif Cheikh Naama Aïdara bii li nga xamante ni moom laa waxoon ci biir daal loolu moom moo ci nekk ba tey nit ki bu la joxee nga sol génn na la ca dof ya nit ki bu la joxee nga lekk bëggul nga dee te ñooyu ñaar yëpp Cheikh Naama mi ci la dëkk ak man maam Sam mii danaa ko wax man ni dégg nga moom mooy seede ni yére bu ma jox maam Sam la koy jox te moom it yàqu ci dara ndax paas oto ba koy jël di ko indi fii maam Sam mooy fay oto ba jël dégg nga téléphone am woo ma ni ma oto sàngam Cheikh Naama jox na la nangam demal jëli ko kon lii jar naa wax dégg fii ma wéet ak moom Cheikh Naama mii moom mu ne ma yow dool sama taalibe su ma bàyyi nga sama alal mooy sa alal lu la sama gannaaw lu la neex defal ci sama alal nit ñi ni maa ko moom moo ma ko wax danaa ko wax ci kanam mbooloo mi rax ca dolli mu ne ma ñi ma seexal ñëpp man maa ko def ci sama coobare bopp waaye yow sa seexal Cheikh na Cheikh Abdou Aziz moo ma jox ndigal nit ñi ni moom moo ko kon lu mel ni teraanga bu mel ni bu la ko nit dee defal il faut dégg bu mbooloo bu doon def la toll nii dee dajee nga leeral ko maa ngi sant ñëpp foofu di gàttal waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw soxna Sali Sarr li tax sax tudduma ko moom dafa ne ma papa naa ma bul ma bind leetar bul ma téléphoné bul ma yónnee carte d'invitation mbir mi sama mbir la moo gore te it tout bés at bu nekk xam naa ni day mbiri Cheikh na leen ndax Cheikh na moo toog fii ci biir kër gi ni jamaa bi Kaolack moom la bokk ni ci daayira Kaolack la bokk waaye Sali Sarr yi tey bu fekkoon ne ni téye na loxoom temps yi jamono yi ñu toll dana xaw a cool de dana xaw a garaaw ci man de kon daal maa ngi koy sant di ko gërëm li mu am di njabootam yal na fekke seen njëriñ wala boog yal na yàgg ak ñoom te boole ak wér dee mënu leen ñàkk waaye yal na sore sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp ci gàttal ndax yëf yi dafa xat mooy li ma leen wax rek daf yëf yi dafa xat ñi ngi sant di gërëm suma doom bi sama sët sax laay wax di Thierno Dieng ndax Thierno fii la dalee baax man maa ko jëkk a jox micro ci programme mu jàng am fa xaalis bu bari ma ànd ak moom ba ci seen buntu kër fii ni ko Thierno xaalis bi kan nga koy jox sa yaay nga koy jox mu ne ma déedéet sama maam laa koy jox ma ànd ak moom ba ci maamam mu jox ko ba tey ji mu yegg fii mu yegg nii at bu nekk moom mooy génne ci poosam carte d'invitation yi carte correspondance boo xamante ni jamaa Kaolack def na ko ci gàmmu gi Thierno moom moo koy defee Dakar ci poosam yónnee ma ko ñun buñ ko yónnee dara lépp Thierno moo koy def kon bés bu mel nii bu amee il faut dégg ñu sant ko gërëm ko jërë ngeen jëf yaa gàcce ngalaama ñenn leen ci kaw gàcce ngalaama
ni ko sama sang bu baax ba Cheikh al Islam Cheikh na Abdou Aziz doon daan waxee. jërëjëf. liñ guddal dañ ko jox kàddu gi sëriñ Cheikh na ma kàddu gaa ngi. Cheikh naa ngi doon ci turu yàlla bu màgg bi yërëm mbindeef ci àddina yëpp te yërëm ko sof ci àllaaxira di julli ci ki nga xam ne mooy sangub sang yi muy Seydina Muhammad ak i ñoñam ak i saabaam ak ñi nga xam ne yàlla laabal na leen ak képp koo xam ne nag topp nga ñoon fii ba yow ma diin ma yowmal qiyaamati maanaam may nuyoo wala may gërëm wala may sant wala may ñaan damay dem rek ci Xalifa Diouf li mu mooy léegi moo wax leen ko. nit war na xam fan la nekkoon ak fan la jóge ak fan la. nit war na xam fan la nekkoon ak fan la jóge ak fan la àgg. jamono bi ñu nga xam ne ñu ngi sos jamaat Nasri. xale bu ñëw foofu kër Cheikh na pour jàng si. xale bu ñëw foofu kër Cheikh na pour jàng si. wala pour way si. wala pour way si. boo delloo sa waa kër dóor la ba nga furi. boo delloo sa waa kër dañ lay dóor ba nga furi. kër naar ya. ñu ne loolu ngay wuti kër naar ya. loolu la am. loolu am la. loolu am na ay dara. ñu dem. ñu dem. ba toll situation bi nga xam ni. ñu dem ba toll ci situation bi nga xam ne. boo nekkee taalibe Cheikh na kenn du la may jabar. am loolu la amul. am na wala amul. am na de. ñu dem ba mu toll situation. ñu ñëwaat ba ci situation. xale bu jigéen bu nekk jamaa. xale bu jigéen bu nekk jamaa. góor bu ko bëgg sa waa kër doo fa takkee jabar. góor bu ko bëgg say waa kër ne la doo fa takkee jabar. waaye ay dara lii nga wax yëpp dëgg la. lii yëpp dëgg la. loolu moo tax. loolu moo tax. ma bëgg way yooyu yu jëkk yi. moo tax may bëgg woy yu jëkk yi. ñu leen di way. ñu leen di woy. parce que daf ñuy fàttali. ndax kat daf ñuy fàttali. fan la ñu nekkoon. fan lañ nekkoon. ak fan lañ jógee. ak fan lañ jógee. ak fan lañ nekk nii. ak léegi fan lañ nekk léegi. loolu mooy tax jaamu yàlla. loolu mooy tax jaamu yàlla. di sant borom. di sant borom. tey ku dugg kër. tey ku dugg kër. di ñaan soxna. di ñaan soxna. nga di taalibe Cheikh Abdou Aziz la. nga wax ne taalibe Cheikh na Cheikh Abdou Aziz la. dinañ la gaaw a may. danañ la gaaw a may de. jamono boobu. jamono boobu. ñu ni. ñu ne. képp ku dem ci gàmmu Cheikh Abdou Aziz. képp koo xam ne dem nga ci gàmmo Cheikh Abdou Aziz. boo dee da ngeen boo dee da ngeen safara. boo dee dangay dem safara. gàmmu la bi nga xam ne kenn amu ci ndigal. gàmmo la bi nga xam ne bii ñu ngi koy def te kenn amu ci ndigal. xale bu ndaw. xale bu ndaw. ay magam yi nekk fi. ay magam yi nekk fi. joxuñu ko ndigal. joxuñu ko ndigal. te ànduñu ci. te ànduñu ci. biñ ko waxee Cheikh na. biñ ko waxee seex na. mu daal gëstu. mu dal di gestu. Ibrahima Diawara. mu ne Ibrahima Diawara. Cheikh Abou Diop. Cheikh Abou Diop. Fadel Dramé. Fadel Dramé. man mu doon wax la. ni mu doon waxee wolof. dégg nga lu toll gaynde ko gaynde def. mu ne bee wundu mu tooñ gaynde nan la ko gaynde di def. mun xanaa daf koy rey. mu ne ko xanaa daf koy rey. mun ko def daf koy lekk. mu ne ko dee daf koy lekk. sama mag yooyu. sama mag yooyu. ak ñooñu wax loolu. ak ñooñu wax loolu. lekk naa leen. lekk naa leen. gàmm googu mu ni. gàmm googu mu ne. wax xeex lay mujjee. xeex lay mujjee. bakkan dana foro. bakkan dana faro. te dootul amati ba yawmal qiyaama. te kat dootul amati ba yowmal qiyaamati. sama gàmm day am ba faaw. te man mii Cheikh Abdou Aziz Aïdara sama gàmm day am ba faw. yéen mag ñi fekk nga loolu yëpp seen kanam la. waaye yéen mag ñi fekkee ngeen loolu kat démb ci seen kanam la woon. il faut ngeen dimbali seen doom yi. il faut ngeen dimbali seen doom yi. dimbali xale yi. dimbali xale yi. parce que gis nañu jamaatu Nasri. ndax kat gis nañ jamaat Nasri. gis nañu programme jamaatu Nasri. gis nañu programme jamaat Nasri. xamuñu lan moo ko waral. waaye nag xamuñu lan moo waral loolu. am na jamono bi nga xam ni. am na jamono bi nga xam ne. nit day jugee Nimzaat. nit dafay jógee Nimzaat. ñëw jël wér ci Cheikh na Cheikh Abdou Aziz. nit ñëw jël wér ci Cheikh na Cheikh Abdou Aziz. Cheikh na Cheikh boo demee bul wax ni sama taalibe. Cheikh na Cheikh Abdou Aziz ne ko boo demee bul wax ne kat sama taalibe bi. boo ko waxee da nga indi problème. boo waxee loolu dañ lay indil problème. te yow foofu nga dëkk. te kat yow foofu nga dëkk. lan moo xew. lan moo xew. ida arada allahu amran qaddara lahu iqdara yàlla bu namee bi daf koy sàkkal ay sabab yu am. saa yu yàlla namee benn mbir daf koy sàkkal ay
sabab yi nga xam ne ci la mbir ma di amee. est-ce que ñun. waaw ndax ñun. waa Jamaatu Nasri. ñun waa Jamaatu Nasri. dugg nu Nimzaat. ndax dugg ñu Nimzaat. ñetti doomu Cheikh Talibou yi du dund. ñetti doomu Cheikh Talibou yi du dund ñu leen fay fekk. te duñu ay coomo ñetti ñooy. te kat ñett ñooñu mooy wax nii kenn du ci coomo nag. kii mooy kii mooy Bunan na. Bunan na. mooy borom safara. mooy borom safara. kii mooy Cheikh Aya. kii mooy Cheikh Aya. mooy Xasinatul Asrar. mooy magasin secret yi. kii mooy Mahfouz. kii nekk Cheikh Mahfouz. mooy buuru jinne yi. mooy buuru jinne yi. ñu dugg di xool ci biir Nimzaat. ñu dugg di xotti biir Nimzaat. ngeen di waay. ngeen di woy. Cheikh Naama Khalifa Cheikh Saad Bou. di woy Cheikh Naama mooy xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou. Baay waxul. Baay waxul. Baay merul. Baay merul. Baay sàbbiwul. Baay sàbbiwul. Baay weddiwul. Baay weddiwul. dëgg la. am na wala amul. waaye dëgg la ay dara li nga am na. kon. nit da nga war a jàngat démb jàngat tey. nit kat boo nitee da ngaa war a jàngat démb boo pare na wëlbatiku jàngat tey. bu ñu demee. ba Thiès. ba Thiès. di ñaan yàlla gàmm gi na gaaw a ñëw. di ñaan yàlla gàmmu gi na gaaw a ñëw. yàlla la. loolu kat sant yàlla lay doon. jamono bu njëkk bi. jamono bu njëkk bi. am na ay kër da leen doon tëj pour kenn du fa dal. am na ay kër dañu leen daan tëj kenn du fa dal. première gàmmu bi. première gàmmu bi. ñaari nag lañ fa rey. ñaari nag lañ fa rey. benn bi. benn bi. kër mbir kon Ablaye Ka. kër Ablaye Ka. kër mbir moo ko indi. kër mbir ndaw ñoo ko indi. beneen bi. beneen bi ci des. Cheikh Abou Ngari bu Diourbel moo ko indi. Cheikh Abou Ngari bi dëkk Diourbel moo ko indi. fan lañu gàmmoo. fan lañu gàmmoo. ci tànt. ca tànt ba. melul comme ni meloon léegi. melul comme ni melal léegi. waaye cérémonie bi ñu ko defee ci mbedd ba. waaye kat cérémonie ba ca mbedd ma lañ ko defee woon. waaye foofu naa ne ñu ko def ci biir kër gi. foofu naar itam ca biir digg kër ga lañ ko defee woon. li ñu gàmmoo jamono boobu. li ñu gàmmoo jamono boobu. naa leen di gën a tuuti biir Jamaatu Nasri. taalib bi gën a tuuti biir Jamaatu Nasri. mu ngi koy def moom ci gàmmu. mu ngi koy def moom ci gàmmu gi. waaw. laaj la ñu ko defee. da ngeen may laaj ni mu ko defee ma wax leen ko. dana def kër dal këram. dana def dal këram. dana ay gan. dalal ay gan. ay même bu dee bëy. rey même bu dee bëy. ay ginaar. ay ginaar. jënd boisson. jënd boisson. buru. jënd buru. jënd café. jënd café. jënd meew. jënd meew. solal boppam. solal boppam. cérémonie. cérémonie. solal boppam. cérémonie. solal boppam. guddi. guddi. solal jabaram. solal jabaram. cérémonie. ci cérémonie. solal jabaram. solal jabaram. guddi. ci guddi gi. ba pare bu waykat yi waaye mu tudd sant leen ba pare kat yemu foofu bu woykat di way mu ñëw taxaw di leen sarax ngir rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon dañu war a sant yàlla. kon kat dañoo war a sant yàlla. dañu war a gërëm yàlla. dañoo war a gërëm yàlla. te luñ ko sant nag mënuñu ko sant ba dab. te kat yàlla mënuñu koo sant ba dab li muy jox. ñu dem. ñu dem. jamono di sotti dañ soppeeku. jamono di soppeeku. jamono di soppeeku. jamono di soppeeku. ba tey. ba tey. Jamaa Kaolack. Jamaa Kaolack. di def lii. di def lii. muy gën a yokk at bu nekk. muy gën a yokk at bu nekk. te muy benn jamaa rek ci biir benn daay rek ci jamaa yi. jamaa te muy benn daayira ci biir jamaa yëpp. xale yi. xale yi. di way tey. di way tey. fu nekk. fu nekk. fu nekk. fu nekk. seen mbokku taalibe yi yëpp ñëw ànd ak ñoom ci li ñu nekk. seen mbokk taalibe bi yëpp ñëw ànd ak ñoom ci li ñu nekk. xam nga Cheikh Sidaat Gueye léegi dañu Cheikh Naama xam général de Qadir. xam nga Cheikh Sidaat Gueye léegi dafa wax ne Cheikh Naama xalifa général Qadir. pourtant ci biir taalibe yi nga xam ne taalibe jamaa yi am na ñu ko wax. pourtant ci biir taalibe yi nga xam ne taalibe Jamaat Nasri lañ am na ñoo xam ne ñii ñemewuñ koo wax wala bëgguñu koo wax. waaye sant yàlla la. waaye loolu nag sant yàlla la. lan moo waral loolu. lu bëri. lu bëri. lépp day nekk ci biir. lépp lu bari loo gis lu ne. léppee ne ci biir loolu. lépp day nekk ci biir. léppee ne ci biir. dañuy wax ne réew bu mag. dañoo wax ne réew bu mag. nit mën na ci dox ba réer. nit mën naa lox ci réew mu mag ba réer fa. kon Jamaatu Nasri. kon Jamaat Nasri. moo rëy. moo rëy. ba lépp mën a réer ci biir. ba lépp mën a réer ci biir. waaye am na ay jamono. waaye am na jamono. boo nekk xaaral boo am naa jëm jëm def loolu kon. boo waxee xaala Abou Abdoul Aziz Sy am seen ñu def loolu bon. waaye alhamdulilah. alhamdulilah sant alhamdulilah bi ñu amal jaww ji dafa àgg. lépp la yàlla xéwale kat da nga ko war di waxtaan. am na. te lii. te lii. dama koy méngale. dama koy méngale. ak génne Rasulullah alayhi salaatu wa salaam Màkka. ak génne ba nga xam ne génne woon ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Màkka. muy làq moog saxaaba yi. muy làqatu moog saxaaba yi. pour dem gàddaay jëm Madina. pour dem gàddaay dem Madina. ñi jëkkoon a gàddaay mooy Cheikh Amar bi Abi Talib bi doomu baayam jëkkër yëpp ñu
doom bàyyeem Jaafar ibnu Abi Talib moo jëkk na gàddaay yóbbu nit ña Éthiopie. ñuy làq moom Abubakar di dem. ñuy làqtu moom Abubakar di dem. donc bu muy ubbi Màkka. keroog bu muy ubbi Màkka. fukki junni soldat yi xam ne yëpp ay góor yàlla la ñuy xam ne saxaaba la ñu Rasulullah bi muy dem de bariwuñ waaye ba muy retourné di ñëwaat di def xatu Màkka mu ngi ànd ak fukki junni yi soldat yoo xam ne ñëpp ku ci nekk ndigalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaar. loolu moo tax. loolu moo tax. may ñaan jigéen ñi. may ñaan jigéen ñi. ah daan nañu way ci biir jamaa bi. daanañu way ci biir jamaa bi. kenn dàqu leen way. kenn dàqu leen way. xasida yëpp jàng nañ ko. xasida yëpp jàng nañ ko. dañu delluwaat ci seen way yooyu. delluwaat leen ci seen way yooyu. loolu mooy tax ñu fàttaliku ñoom démb. loolu kat mooy tax ngeen fàttaliku démb. seen doom bu leen laajee ak seen jarbaat yi ñu leen lii cosaane lii moo tax man ngeen am. seen doom yeeg seen jarbaat yi bu ñu leen laajee ngeen ne leen kat lii cosaan la woon lii moo tax lii am. bu sabu ko ne wooyee way bu ancien yooyu. bu sabu ko ne ñëwee wayu ancien yooyu. Xalifa Diouf way ko yéen ñëpp ngeen way ko. Xalifa Diouf way ko yéen ñëpp ngeen way ko bu ñu leen laajee ngeen ne kat histoire bi nii la demee woon. parce que buñ ko deful. ndax buñ ko deful. suñu sataat yi ñëw wala suñu sët yi duñ ko xam. suñu sataat yi nga xam ne dañoo war a ñëw ak suñu sët yi duñ ko xam. parce que l'islam bu fekkoon ni nett yi ñu ko du egsi ba. ndax kat l'islam buñ ko nettaliwul woon tey jii du egsi ba fii. siiratu nabawiyya. siira Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. buñ ko bindul woon. su fekkee ne binduñu ko. di ko jàngale. di ko jàngale. te ñu xam Rasulullah fan la jaar. kon kat siira histoire boobu yëpp day réer duñu xam Rasulullah fan la jaar. ñu xam Rasulullah ñaata xare la def. duñu xam Rasulullah ñaata xare la def. ñu xam Rasulullah ci jamonoom. duñu xam Rasulullah ci jamonoom. alquran bi ñu wàcce. alquran bi ni wàcc. yan ñoo ci Makka ak yan ñoo ci Madina. yan ñoo ci wàcc Makka ak yan ñoo ci wàcc Madina. duñu xam alquran bi mooy naas ak bi mooy mansuux. duñu xam alquran bi bii mooy naas bii mooy mansuux. waaye loolu yëpp. waaye kat loolu yëpp. bind ko. bind ko. di ko wax. di ko wax. moo tax mu ko dëggalee. bind ko di ko wax moo tax ba tey jii mu continué ba léegi. loolu moo tax. loolu moo tax. may wax Xalifa Diouf muy way loolu. moo tax may wax Xalifa Diouf muy way loolu. di ko wax Cheikh Sam mii. di ko wax man mii. wax jigéen ñi nag nañu jug nag te góorgóorlu. di ko wax jigéen ñi jóg leen takku góorgóorlu delluwaat ci cosaan bi. jàmbaar lañu. jàmbaar ngeen. seen dërëm du ko fekke. seen i dërëm fekkewu ko. seen alal du ko fekke. seen alal fekkewu ko. yooyu togg. yéenay togg. jox nit ñi ñu lekk. yéenay jox nit ñi ñu lekk. lu ñu laaj ñoom ñoo koy jëfandikoo. lu ñu laaj jigéen ñi ñoo koy njëkk a joxe. nag jamaa 89. waaye kat jamaa 89. jamaa 88. jamaa 88. am na ci delluwaat. nañ ci delluwaat. parce que ñoom ñii. ndax kat yéen ñii. fekke jamono boobu. fekk jamono boobu. ñoom ñoo war a wax Cheikh na Cheikh yéen a war a wax Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. yéen rek a ko war a. yéen rek ko war a wax. ñoom Thierno ñi waruñu ko wax. ñoom Thierno ñii waruñu ko wax. xale yu ndaw waruñu ko wax. ñoom Anta Fall xale yu ndaw yi waruñu ko parce wax. que xamuñu Cheikh na Cheikh ndax xamuñu Cheikh Abdoul Aziz. yéen nag boo leen continuer di way loolu. yéen nag bu ngeen continuer di way lool. day tax xale yi encore daan koy téye di ko jëfe. day tax histoire bi du réer xale yi dañ koy daal di téye di ko jëfe. suñu doom yi suñu sët yi continuer. suñ doom yi suñ sët yi continuer ci loolu. dama toog ak benn borom xam-xam. damaa toog ak benn borom xam-xam. benn naar. benn naar. mu ne ma waaw. man fan ma jaaxal. mu ne ma kat man waaw dafa am lu ma jaaxal. xilaafa tariqa xaadiriya moo ma xaw a jaaxal. xilaafa tariqa xaadiriya daal moo ma xaw a jaaxal man. mën ko ci lan. ma ne ko ci lan. pour mu ne Nimza. mu ne ma waay Nimza. am ñaari xalifa. dafa am ñaari xalifa. mu ne ko comme lan. ma ne ko comme lan. ah mun nga yooyu bu danga woote xilaafa seen papa yi woote xilaafa. mu ne ma yow da ngaa woote xilaafa seen papa yi woote xilaafa. ma ne ko ah mu ne ma waaw. mën ko naa la premièrement tontu yow ci sa côté ba pare. mu ne ko premièrement yow dama lay tontu ci sa côté ba pare. mu ne ko tariqa tijaan ñaata xilaafa moo ci nekk. ma ne ko waaw tariqa tijaan ñaata xilaafa moo ci nekk. mu ne teg mu ne bëri. mu teg ko ci ak mu ne ma bëri na de. mu ne ko ci biir Mauritanie rek. ma ne ko ci biir Mauritanie rek. juróom-ñetti xilaafa tijaan yaa ngi foofu. juróom-ñetti xilaafa tijaan yee ñu ngi foofu. mu ne ma wax nga dëgg. mu ne ko ci biir Sénégal. ma ne ko ci biir Sénégal. kër Alaaji Malick. kër Alaaji Malick. kër Cheikh Omar. kër Cheikh Omar. kër Baye Niass. kër Baye Niass. xilaafa Thiénaba. kër Thiénaba. xilaafa kër Ahmadou Ndiéguène. kër xilaafa kër Ahmadou Ndiéguène. xilaafa kër. xilaafa Pire. ak yeneen ak yeneen ak yeneen. ak yeneen. kon ko wala ñun ñooy bon suñu biir nekk benn biir bu ndaw rek kenn rek moo ko war a fii jóge kenn rek moo ko war a yor. wala ñun daal ñun ñooy ñi nga xam ne suñu mbir yeewuñ ba kenn rek war ko yor wala du dem fenn. mu ne ko nag boo nekkee tarixa nga war a xam lu tax muy yokk wala lu tax mu
mën a def ko nag gis nga boo nekkee ci tarixa dangaa war a xam lan moo tax du mu yokk wala tarixa bi ni mel ni mel. man ko lu tax ñuy wax tariqa al qadiriyya. ma ne ko lan moo tax ñuy wax tarixatul xaadiriyya. waaw tariqa Cheikh Abdou Qadir Jeylaan. ma ne ko mu ne ma waaw tarixa Cheikh Abdou Qadir Jeylaan. ma ne ko waaw. donc waaw tax ñu koy wax tariqa al qadiriyya bu Cheikh Sidi Mokhtar Kounti. ma ne ko lan moo tax ñu koy wax tarixatul xaadiriyya bu Cheikh Sidi Mokhtar Kounti. li tax ñuy wax tariqa qadiriyya Cheikh Sidiya Baba. li tax ñuy wax tarixa xaadiriyya bu Cheikh Sidiya Baba. li tax ñuy wax tariqa qadiriyya Naqshbandiyya. li tax ñuy wax tarixa xaadiriyya Naqshbandiyya. li tax ñuy wax tariqa qadiriyya Busisiya. li tax ñuy wax tarixa xaadiriyya Busisiya. ànd naag boogaa ak njaga si ba foofu Cheikh Hamza. ànd naag boogaa bii ak njaga si yàlla ko yàlla yërëm Cheikh Hamza. li tax ñuy wax tariqa qadiriyya dëkk bi Ouzbékistan waaw. li tax ñuy wax tarixa xaadiriyya Ouzbékistan. loolu ma waaw parce que loolu moom la ku nekk ci ñoom dafa sos école am mu nekk tariqa qadiriyya boobu. mu ne ma waaw li tax loolu kan li ko waral mooy ñooñu kenn ku kenn dafa sos école am muy tarixa xaadiriyya. ma ne ko moo tax nag ñun ñu ñuy wax. ma ne ko nag moo tax ñun ñi ñuy wax. tariqa qadiriyya fadiliyya. moo tax ñun ñii ñu ñuy wax tariqa xaadiriyya fadiliyya. mooy école Cheikh Ahmad Fadel ci tariqa qadiriyya. mooy école Cheikh na Cheikh Ahmad Fadel ci tariqa xaadiriyya. Cheikh Saad boobu mu nekk tariqa qadiriyya saadiyya. mu nekk école Cheikh na Cheikh Saad bu encore ci tariqa xaadiriyya saadiyya. mu def saadiyya. mu def saadiyya. waaye magam Cheikh Mal Ayn dem Maroc daal def Mal Ayniya. mu dem Maroc. Cheikh magam si magu Cheikh na Cheikh Saad bu Cheikh Mal Ayni daal di def foofu moom itam tariqa xaadiriyya Mal Ayniya. man ko Cheikh Saad ñëw fii def tariqa qadiriyya aziziyya. Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moom itam ñëw fii def tariqatul xaadiriyya asisiyya. man ko ndax mën naa doon bàyyi jàmbur ma déedéet. ma ne ko waaw ndax man mën naa doon bàyyi jàmbur. ndax ñu mën a doon sama bàyyi mu ma déedéet. mu ne ma ne ko ndax ni mën naa doon sama bàyyi mu ne ma déedéet. waaw Cheikh na Cheikh Saad bu bind sama bàyyi. mu ne ko Cheikh na Cheikh Saad bu ne lim bind sama bàyyi. magam yooyu nekk fii tey ñaar ci ñoom fii ci àndoon lañu bokk. ma ne ko magam yooyu nekk fii tey ngay wax ne ñu ngi woote xilaafa ñi nga xam ne ñi d'accord ne Cheikh na Cheikh Saad bu moo bind ci sama bàyyi ci lañ bokkan. ndax ñàkk naa fayda ñàkk fayda tolloon sa bàyyi génn àdduna ma jël li ma war a doon ci moom damay keneen. waaw man ndax damay ñàkk fayda ba sama waajur li nga xam ne lii yàlla jox na ko mu nekk ay ngëneel waaw ndax damay toog xoole ba mu génn àdduna may nangu keneen di ko ñëw di ko doon bàyyi ma. mun ma leeral nga lépp leeral sama bopp. mu ne ma daal li la demal sama bopp yëpp yow mi leeral nga ma ko. mun ma léegi. mu ne ma léegi. li ma wax. li nga ma wax. gis naa ko. gis naa ko. ci ay bind. ci ay bind. ni mu demee nii moo ma jaaxaloon. waaye ni mu demee nii loolu moo jaaxaloon man sama bopp bi. ma ne ko tëj sa bopp yëpp. mu ne ma xamul tëj sa bopp yëpp. sa ñaari baay yooyu nga wax ne dañu àndoon topp sa ginnaaw baay. sa ñaari baay yooyu nga wax ne dañoo àndal topp sa ginnaaw baay. ñu ne sa baay la. ñu ne sa baay la. sa baay génn àddina ñu ne yow la. sa baay génn àddina ñu ne la yow la. ñu wër waat woote waat leneen loolu moo tëj sama bopp yi. ñu gi sa baay génn àdduna ñu daal di wëlbatikuwaat woote waat leneen te newoon yow yaay xalifaam loolu moo tëj sa bopp bi. ma ne ko nag àdduna kat lépp a ci ne. lépp a ci ne. parce que gis nañ fi Qaaruun. ndax gis nañ fi Qaaruun. toppal nga Yàlla Moussa. toppal yonent Yàlla Moussa. waaye bi alal bi ñëwee ba mu bëri rek. waaye bi nga xamee ne alal ji bari na ci Qaaruun ba bari rek. mu woote contre Moussa. mu daal di ñëw rek woote contre Moussa rek. kon Moussa bi amul dara yorul dara. ne wax ne Moussa mii amul dara yorul dara. moom maa yor xam-xam bi. ne maa yor xam-xam bi. du ma jox alal. di ma jox alal. bu ma topp ma defal ko waaye su bàyyi Moussa rek laa koy defal. ku ma topp ma defal la alal ji waaye nag ki ma koy defal mooy ki nga xam ne rek bàyyi na Moussa. donc loolu rek am na. ma ne ko loolu yëpp am na fi. donc doomu Adama. ma ne ko doomu aadama. yàlla bind. li yàlla bind. Iblis mun ko teel a jël. Iblis mun ko teel a jël. Iblis bu rëbbee doomu Adama. Iblis bu rëbbee doomu aadama. bariwul lu ko mën a rëcc. bariwul lu ko doomu aadama mën a rëcc. xanaa nga bokk ci aaya bi yàlla wax. xanaa nga bokk ci aay bi nga xam ne yàlla wax na ko. nga xam ne yàlla nee na Iblis. ñi nga xam ne yàlla nee na Iblis. inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan sama yenn jaam yi man mënoo leen dara. man yàlla day sama yenn jaam yi yow Iblis mënoo ci ñoom dara. loolu moo tax ma ñu delluwaat cosaan waay yooyu. loolu kat moo tax ma bëggaat cosaanu way yooyu ñu delluwaat ci. bu loolu wéyee. bu loolu wéyee. maa ngi nuyu waa Kaolack yëpp góor maa ngi nuyu waa Kaolack yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. gis nañu teertu bi gis nañu dalal bi gis nañu teraanga. gis nañ teertu bi gis nañ dalal bi gis nañu teraanga yi. yàlla faj seen àll bi waa Kaolack yëpp góor ak jigéen
di ñaan yàlla yal na yàlla faj seen aajo yéen waa Kaolack yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. di beral nuyoo nag waa jamaat nasri bu Kaolack. jërëjëf yéen waa daayira Kaolack jamaat nasri daal yéen a ñu dalal tey seen ëtt bu tedd bi. ànd ak suñu waa kër Baye Cheikh Talib Bouya Ba yëpp. waa Ñoojoor ñu ngi fii jamaa Ñoojoor ñëw nañu. jamaa Ñoojoor ñëw nañu. jamaa Gambi ñëw na. waaye jamaa Gambi ñëw nañ. bu Tamba ñëw na. waaye bu Tamba ñëw nañ. bu Dakar ñëw na. bu Dakar ñëw nañ. waaye bu Rufisque ñëw na. Fatick ñëw na. waaye bu Fatick ñëw na. waaye bu Kër Moussa ñëw na. jamaa yëpp ñëw nañ fii ñu ngi fii. Thiès ñëw nañu. ànd ak man. ci njiitalu Cheikh Mamadou Kandji mii toog. ànd ak suñu présidente régionale di soxna Fatou Ba. waaye itam Dakar ñëw nañ ñoom yëpp. ànd ak seen waajur Cheikh Tidiane Babou. ak seen président Antou Fall. ak seen présidente national Cheikh Ndeye Sow mu ngi nii toog. ànd ak Cheikh Awa Diakhaté. ak Abdou Sarr moom Dakar la nekk moom sax kenn xamul fu mu nekk daal seen. moom su ma ñoom ñëpp ñëw nañu. xale yëpp def nañu seen mobilisation ñëw wuy si waa Kaolack ñoom yëpp. Ahmed Babou mu ngi nii seen kanam. sugu Babou moom itam ñëw na. Sabu Koné mu nga nee moom itam di leen dal baxal. Dakar yëpp ñëw na. waaye Omar Maroon. Omar Maroon bi nga xam ne moo nekk président daayira suñu yaay Maymuna Thiandoum. moom itam ñëw na ànd ak délégation teew na. ñoom Ahmed Fall Abdoul Aziz Sow. ak Serif Cissé. ñoom ñëpp àndandoo jógee Dakar ñëw wuus. Souleymane Touré moom itam ñëw na. Abdoul Aziz Diallo mu ngi nii toog doom bu Nana Diallo. Cheikh Diallo moom itam doomu bu Nana Diallo mu ngi nii toog. ñoom ñëpp ñëw Papa Bounama Diop di la sargal sa bés bi te di la sant. di la gërëm. yow mi nga xam ne taamu nga bésu ngénte yonent bi alayhi salaatu wa salaam. suñu waajur Cheikh Talib Bouya Ba doon ko def yow nga continuer ànd ak waa jamaa bi yëpp di ko def. ñu ngi la ciy gërëm bu baax di leen sant. di gërëm jamaa bi bu baax di leen sant. di ñaan yàlla faj seen aajo. àjjana bu ma yàlla jox yàlla na ma ko yàlla boole ak yéen. ndax kat man Serigne Cheikh Naama dafa am lu ma gëm. liggéey bii ma leen di wax bés bu nekk moom rek laa gëm. te ku ci nekk. jël nga buum teg ko ci sama baat. foo ma diri rek ma topp la. jamaatu nasri nag dañoo jël buum teg sama baat te fuñ ma diri nag dinaa ànd ak ñoom. di gërëm woykat yi nga xam ne fuñ nekk ñu ànd ak ñun. Abdou Ndiaye di Abdou Ndiaye di Cheikh Sidaati Gueye. Cheikh Sidaati Gueye. nekk waykat yi nga xam ne. fépp fu ma dem ñu ngi ànd ak man. mosuma leen jox paas. mosuma leen woo ne leen kaay leen ànd ak man. waaye kat lépp lu ma ne ñu ànd ci ak man. Ousmane Rasoul mii nga xam ne moom itam ci média bi la nekk noonu la mel. fépp fu ma dem rek mu ngi ñu ànd ak man. yal na leen yàlla fay. di gërëm taalibe Cheikh Al Khadim Cheikh Ahmadou Bamba yi nekk tànt bi. ndax kat Cheikh Bounama wax na ma lépp loo xam ne def nañ ko rek taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yi nit ñëw ànd ci ak ñun. waaye taalibe sama waajur Cheikh Al Abbas wala xutub ñoom itam ñu ngi fii toog ànd ak ñoom. lépp lu jamaa yëkkati ñoom itam ñu yëkkati ko ànd ci ak ñoom. jamaa noor sot ñoom itam ñëw nañ. day asuba ñëw na. ànd ak délégation bu mag ñëw pour teewe bés bi. waa Kaolack daal gàcce ngalaam.
ñëpp kontaan na ñu ngi leen di gërëm te ñu ngi leen di sant. bëggoon na maa teel a jël parole. pour bëgg ñu mën a jaar ci loolu yëpp ñu bañ a yàgg noonu. waaye kat yàqul dara loolu yëpp defar bi la bokk. waykat yi kat mënuma leen tere ñu way. ndax kat Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam la ñu tàgg. te Cheikh Saad Bou dafa wax ne. mu ne yàq nga sa way yow mi nga xam ne wayoo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kon keneen koo way ku dul Seydina Mohamed xamal ne say way yooyu nga doon way yàq nga ko. moo tax suñuy woy du ma leen bëgg a dagg damay bëgg ñoom ñëpp ñu continuer di woy. ndax kat bëgg na maa mën a woy nag waaye yàlla dogalu ko sama baat neexul comme yéen yàlla neexal na seen baat ngeen di ko def dama ciy ànd ak yéen kontaan ci. daayira Tamba ñëw nañ fii ñoo ngi leen di gërëm bu baax ñoom itam te di leen sant. ak sama groupe bi nga xam ne maa ngi am na ñoom di liggéey. Modou Sagna ku ne xam na ne Modou Sagna bii njar mi nga xam ne Cheikh na Cheikh daan na ko naan yëpp moom Modou Sagna mi moo ko daan defar. waaye bu desee Cheikh na naanee ba pare desitu këll bi de Modou Sagna moo ko këllal ci kaw. aljuma ba itam ku ne xam na ne moo ngi ci moom itam. depuis Cheikh na dund ba léegi aljuma ba mu ngi nii ñuy ànd. Njaay saw mu ngi nii dafa ataaya ba tuddee ko léegi Njaay Baraada ak ma Jóob mi nga xam ne moom mooy dawalal Serif Sémation Naama te kat groupe gii may wax nii ànd naa ñoom ci jamono yu net Njaay Booga Ahmed Jóob ma Jóob ànd naa ñoom ci jamono yu métti nag. daan nañu dem. suñu oto di paan ñu koy puus. suñu oto ne ci àll bi ñu koy paan ba pare ñu di ko puus. te bu ñu tardé gàmmu gi tardé. te bu ñu tardé bés bu ñu tardé rek gàmmu gi tardé. parce que Cheikh Sall bu génne àdduna. ndax Cheikh Abdou Aziz bu génne àdduna. première gàmmu bi gars yi dañu war a yàq liggéey. première gàmmu gi am na gars yi taxaw nañ pour saboter gàmmu gi. dañu war a gàmmu. ba woo leen ne dañoo war a gàmmu. ñu ne la ñu mënuñoo gàmmoo de ci dëj lañ jóge. ma ne ko président woote réunion waaye. ma ne président woote réunion ñu xool nan la ñuy def. ñu daal di woote réunion. ñu daal di woote réunion. jamono boobu. Jamaatu Nasri. Jamaatu Nasri. 3 millions lay cotisé. 3 millions lay cotisé. ñu daal di daje ñun daal ñoom mënuñu. ñu daal di daje rek ñu ne daal de mënuñu ko daal mënuñu gàmmoo rek. ma ne ko président. 3 millions bi Jamaa di def. 3 millions bi Jamaa di def. dinaa la ko def. danaa la jox 3 millions. Boogaa demal ci diw mu jox la ko. Boogaa gi nii moo wax Boogaa ne ko demal ci diw mu jox la 3 millions nga indi ko. Papa John ne ma loolu kat soo ko defee day métti ndax sa papa moo doon joxe ndawal te moo doon joxe nangam moo joxe nangam. ma ne ko ndawal yi. teg naa ko côté. teg naa ko côté. sama waajur war a def def naa ko ba. li sama waajur war a def ci gàmmu gi yëpp def naa ko ba pare. mais dara. loolu muy wax nii ci suñ kanam la ñu ñëpp. jamono boobu. ndax kat jamono boobu. am na ñi nga xam ne. ñu ngi falsifié. ñu ngi falsifié. jël sama rak. pour jël sama rak. sëbbu. def ko xalif. def ko xalif. ñu bëgg saboté sama première toog. ñu bëgg a saboté toog bi nga xam ne maa ko war a toog muy sama première toog. xamuñu ni man. te xamuñu ne man. tukki naa dem naa fu nekk ci àdduna. tukki naa wër naa fu ne ci àdduna. yàlla may na ma du wilaaya de. yàlla may na ma loo xam ne sax du wilaaya. bu ma xoolee nit ñi. bu ma xoolee nit ñi. daa xam ban façon nit la ak lan mooy xalaatam ak lan la naan ak lan la ma naan ndax dugg na ma ndax bañ na ma ak ban xalaat la am. lii may wax. génn ci wilaaya. su yàlla may na ma su ma xoolee nit ki. danaa xam nit kii ban façon nit la ndax bëgg na ma wala bëgguma ndax bañ na ma wala daal lépp loo xam ne def na ko ci xolam su ma ko xoolee dinaa xam nit bi ban façon nit la. daal di ñu daal di def gàmmu. si daal di def gàmmu gi. mu des beneen xeex bu sama yeneen mbokku sëriñ. mu daal di des nag beneen encore xeex boo xam ne samay mbokki sëriñ la. ñu tribunal yi bu dem kër Cheikh dina la sax. ñu wax ne turubu naar yi nga xam ne dañ fa daan leen di def sagwaar
képp ku fa dem danañ la sàppi. Cheikh Saloum. Cheikh Saloum. moom day ñëw. moom mu ne day ñëw. ñu ne ko boo fa demee dana la sàppi. ñu ne ko kat boo fa demee dana la sàppi. mu dem ci Cheikh Sidi Koto mooy sëriñam. mu dem ci Cheikh Sidi Bouya Koutoum mooy sëriñam. Cheikh Sidi Koto ni ko boo fa demoon nag man mii maa lay sàppi. Cheikh Sidi Bouya Koutoum ne ko nag waaw kay ñoom nee nañ boo fa demee dañuy lay sàppi ndax te duñ si sëriñ man mii sa sëriñ nag boo fa demul sax naa la sàppi léegi. ñu daal di préparé. ñu daal di préparé. ñi doon organisé ñu ñoom du ñu organisé. ñi doon organisé ñoom itam daw responsabilité duñ organisé. xale naar. benn xale naar. bëggee. bëggee faal. jamono bu gën nekk xale. jamono boobu mu gën a nekk xale. mu volontaire mu sëriñ. mu volontaire ne ma sëriñ. ah nangu naa organisé. nangu naa organisé. volontaire naa. volontaire naa ko. waaye fakir la miskin la awa dara. waaye nag fakir la miskin la aw ma dara. amul benn problème. ma ne ko loolu amul problème. ñu daal def gàmm gi. ñu daal di def gàmmu gi. mu daal di réussir. gàmmu gi daal di réussir. mu ëpp nit. mu ëpp nit. gàmm gi si àll def. mu ëpp nit gàmmu gi si na mu jëlee. man leen déwén. moo leen déwén. cérémonie bi. cérémonie bi kenn du ko def ci mbedd bi. kenn du ko def ci mbedd bi. terrain ba lañ koy def. ca terrain ba lañ koy def. ci gàmm nga ni tàkk Thiès tàkk loolu ci wéru. jàmm du fees bu leen foofu. gàmm gan yëpp daal di jóg ne kii li muy def xamu ko. gàmm gi su ko déplacé yóbbu ko ca terrain ba du am nit te du fees. tàgget nañu rey. cérémonie. cérémonie bi. man leen da fees ba tuuru. may leen kat cérémonie bii bu ñu koy bëri tànt man ba dana fees ba tuuru. ñu daal koy def. ñu def ko mu réussir. mu réussir. man leen yéen foofu naar yi. may leen yéen paw naar yi. déwén ci mbedd bi laa leen yóbbu. déwén ci mbedd mi laa leen di yóbbu. ma yóbbu leen ci mbedd bu fees man leen déwén at ci topp ci terrain bi laa leen yóbbu. ma yóbbu leen ci mbedd mu fees ba xajuñu fa may leen nag déwén bii ñëwoon dama leen di yóbbu ca terrain ba. muy samedi. muy samedi. dimanche. dimanche. yokkuñ ci vendredi. ñu daal di jël vendredi yokku ci. vendredi bëri ñoo ngi gaaw. pël yi ñooy gàmmoo léegi vendredi ca kër ga. léegi xadra bi léegi alxamis. alxames bi léegi mu nekk xadara bi. léegi. léegi. dimanche si guddi. dimanche si guddi. naa di pare. foofu naa di pare. sama mbokk séeréer yi daal di jël fulaani gàmm. sama mbokk séeréer yi ñoom itam daal di ñëw. daal di takku commencé gàmm. bu leen wóolu kenn ku dul yàlla bi leen sàkk. bu leen wóolu kenn ku dul yàlla mi leen sàkk. bu leen gëm kenn ku dul yàlla bi leen sàkk. bu leen gëm kenn ku dul yàlla mi leen sàkk. yaakaar kenn ku dul yàlla bi leen sàkk. bu leen am yaakaar ci kenn ku dul yàlla mi leen sàkk. mooy joxe mooy wërsëgale mooy dooleel mooy bayreel. yàllaay joxe mooy wërsëgale te mooy dooleel te mooy bàyyeel. man amul lu may ragal ci kaw suuf. man Serigne Cheikh ma Cheikh Naama de amul lenn lu may ragal ci kaw suuf. ñett laa ragal. ñett laa ragal. ñàkk. ñàkk. gàcce. gàcce. ak feebar. ak feebar. parce que yëpp day toroxal dox. ndax yii ma lim nii dafay toroxal ko. yàlla na ko yàlla te yàlla bu leen ko teg. yàlla bu ma ko yàlla teg yàlla bu leen ko yàlla teg. yàlla na yàlla defal jàmm. topp leen yàlla. topp leen yàlla. topp leen suñu Seydina Muhammad alayhi salaam. topp leen sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. rafetal leen seen diggante yéen jullit yi. rafetal leen seen diggante yéen jullit yi. parce que yàlla moo leen indil lu mu wax. yàlla kat moo wax ne jullit yi ay mbokk lañ. parce que bu ngeen axawaykum rafetal leen ko seen i diggante. wattaqullaha. ngeen ragal yàlla. ndax yàlla yërëm leen. asalaamaaleykum wa rahmatulah. wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw police. ñoo ngi nuyu police. ko def leen daaw. comme ni ñu ko defee woon daaw. daaw bi. def ko daaw jéeg. lépp ñu ngi taxaw ci liggéey. suba ba léegi ñu ngi taxaw ci liggéey. yàlla fay. kon waa police daal yal na leen yàlla fay. may leen gudd fan. may leen gudd fan. jox leen fi ñu bëgg a egg police yàlla na fi ngeen bëgg a àgg ci police yi ndomba tànk yal na leen ko yàlla defal. ci grade yu bëri. ci grade yu bëri. yàlla defal leen njaboot bu am barke. yàlla itam defal leen njaboot bu am barke. ci leen lépp njaboot. yàlla musal leen ci yëngu-yënguy jamono. ci après zaman lañ nekk. ndax kat ci mujj jamono lañ nekk. jamono ñu bëri ay tolof tolof. te mujj jamono boo gis day am bàyyi torof torof. bëri ay fitna. day bëri fitna. waaye ñu ñaan yàlla musal leen ci. waaye kat man Serigne Cheikh Naam maa ngi leen di ñaanal yéen waa police yal na leen ci yàlla musal. dañuy waa Touba Rouge ñoom itam. di nuyu ñoom waa Croix-Rouge ñoom itam. ak jàmm. yal na leen yàlla defal jàmm sàmm leen aar leen. asalaamaaleykum. wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Serif Cheikh Ande Sow ne da ngaa def li nga xam ne moom la Cheikh Abdou si daan def. nga nekk Dakar dafa wax say wax wala dafa jëf say jëf nga ñëw Thiès mu nekk la. damaa toog ak ñii ñu ngi ñuy toog. la ma waxtaanee ñoom ci Cheikh Naama. Cheikh Naama léegi moom la ñu wax.
mooy leen moo tax ma ne Cheikh Naama ñi ko topp xamuñu ko. ak ñun sabu ñun tamit seen waxtaan bi sànq fii ci buntu li tarixa xaadiriya ak Aziziya xaw le 4 février 1987. le 4 février 1987. gàmmoo ko ca Mbour. ñu gàmmoo ko ca Mbour. di xeex Cheikh Abdel. di xeex Cheikh Abdel Aziz. dañu ne bu ñu gàmmoo. bu ñu gàmmuwul. dañ ne bu ñu gàmmuwul. ñu bàyyi kii ci Thiès gàmmu. ñu bàyyi kii ci Thiès gàmmu. day fay sérif yëpp. dafay fay sérif yëpp. boobu Cheikh Naama mi jeune la. boobu Cheikh Naama gën naa ay ci kàddu gi. tuuti ay at. boobu amul doom. boobu amagul doom. waaye moom mii itam Cheikh na ne xale bu tuuti la. Cheikh na ne ko jàppal Ndeye Sow mooy sama taaw. Cheikh na ne ko. xel bu Cheikh Ndeye Sow ñëwee Cheikh na ne ko lagal dem ci Cheikh Naama. Ndeye Sow ne mu ne xale bu tuuti Ndeye Sow. daal ba mu dal. daal ba mu dal. am fu mu woo. daal ba mu toll dama naan dama la jotti il faut nga def tànk yu tax nee na Cheikh na daal ba mu dal fa la toog Cheikh Naama daal ba mu dal daal ba mu dal. waaw ca gannaaw tànk ba. ca gannaaw tànk ba fa la toog. fa la toog am ku mu wax ne ko damay dem Mbour. am ku mu wax ne ko damay dem Mbour tas jàngee. damay tas jàngee Cheikh naa nga kër. Cheikh naa ngi këram xam nga daal ba ca gannaaw tànk ba ak kër Cheikh ba sori na. daal ba ca gannaaw tànk ba sore nag ak kër Cheikh na bi mu ko waxee di pare dem baabu ñëw Cheikh Naama. ne Cheikh Naama sa bàyyi nga ne nga bàyyi li ngeen def. sa baay ne li ngay bëgg a def nga bàyyi ko mu ne ko ma booleeg Cheikh na. mu ne oh kan moo ma boole Cheikh na mu ne sama baay wàllu la. mu ne sama baay wàlliyu la ndax Cheikh na bi mu ñëwee man ci suba ji. ndax kat Cheikh na bi ñëwee suba gi dama ñëw ma ne ko papa li Cheikh Naama doon bëgg a def. dafa ñëw ma ne ko papa li Cheikh Naama doon bëgg a def ku la ko da ngaa jékki-jékki rek daal di ñëw. yow ku la ko wax da ngaa jékki-jékki rek ñëw man damay baale waaye Cheikh Naama du baale. mu ne man damay baale waaye Cheikh Naama du baale te foofu sama mag mu bokkal ndey baay ma ko te kon dina ko gaañ. te foofu sama mag ma bokkal ndey bàyyi foog te kon dana ko gaañ waaye ñoom fekk nañ ba 4 heures du matin. waaye ñoom xeex nañ ba 4 heures du matin am na koo xam ne mi ngi dugg ci tànk bi. am na koo xam bu mu dugg tànt bi dégg yu. dañu jékki-jékki dégg yuuxu dañ koo mbéj te kenn gisul ko mbéj. def ko pes comme jaaxaan te kenn gisul koo pes ba tey ren bi amul. jàng yee depuis boobu la tas ba tey 27 la woon. amatul 87 la woon Cheikh Naama bii jamono bi mu toll nii. Cheikh Naama bii jamono bi mu toll ko bàyyi ko xel. ku yóbbu bàyyi ko xel parce que gaynde la. ndax gaynde la ndax am na fi nekkoon ñoo xam ne kenn ñemewu leen. ndax am na ñu fi nekk ñu kenn ñemewul bu ñu woon gaynde dëgg. te kat moom mii bu fekkee du gaynde bu yàgg éliminé lu wóor ndax kat man ci kër gi laa juddoo xam naa bu baax fekke naa la ma wax dem dugg Nimzaat ku ne xam na ne boobu Nimzaat ay gaynde pire ñoo fa nekk te bu mu ñëwee ba dugg Nimzaat jógul dem ci kenn Cheikh Mahfou moo jógee fa mu nekk ñëwul fekk si ko fi mu nekk te ku ne xam ne Cheikh Mahfou gaynde la borom bi jinne la moo ñëw siyaar Cheikh Naama bi mu ñëwee ma laaj ko ne ko papa foo demee mooy dem naa siyaare Cheikh Naama doomu Cheikh Abdou Aziz kii gaynde la du mën na téye Sénégal du ma fenal xale waxuma ay wàlliñ Cheikh Naama bii li ñu war a woon wanaguñu ko dañ koy ñaanal rek mu yërëm ñu te baal ñu te di ñu ñaanal yàlla lii mosuma koo def yàlla xam na ko li yëngu nag moom Cheikh Naama ko yëngal te man mu yëngu doon Alaaji Cheikh Samb waaw man mii ku ne xam na ni aw ma teg ñàkk teggin ku toll ni sama sëriñ di wax may wax waaw Cheikh Khalifa moom itam Cheikh Naama li ma gën a yéem dafa am question boo xam ne dama ko doon posé maag gars yi ñu ciy discuter ci yow te man li ma jaaxal man maa leen doon posé question waaye nga tey ba nga may tontu man nga jàkkaarloo nii di wax dama joxo comprendre naa message bi agsi na te gëm naa la gëm naa ne yaay xalifa Cheikh na Cheikh Tall gëm naa ne yaay Khalifa maa koy seede Cheikh Naama Khalifa maa ngi seede wax jooju maa ngi seede wax jooju nga déglu maa ngi seede wax jooju Cheikh Naama fii lañ toog ci Faberge bi waaye tam déglu la di xaaral Ndeye Sow yeggal non yow yaay xaar Ndeye Sow yeggal bi Cheikh Naama di wax ne jigéen ñi way leen 89 kër Booli Ba ba ma wax événement naa ni mu ngi jox leen Baye Cheikh ma ne man maa yóbbu ne junni bu fi yaakaar Cheikh Islam ba xëy dee ñu jox ma rajo ma xam ma xëy papa ne boo way si tànn yow wax dëgg yow waaw Khalifa dana wax léegi li ma la wax koy seede dama koy dëgg ndax ñu la wax waaw mu posé question waaw
man ma tontu ko waaw Aliou Sow tontu ko waaw léegi nii bi Thierno waaw bi Thierno bi di wax ma gëstu ma ne Thierno Cheikh naa ma ne tontu na Khalifa. mu toog ci mbaaru Cheikh Abka mu ne Cheikh naa ma mooy Khalifa Cheikh na Cheikh Saad beneen mu ñëw ba ci tool bi mu ngi yore double cabine Hilux bu xonq mu ngi ànd ak Naar Sarr mu ñëwaat ne Cheikh naa ma mooy Khalifa Cheikh Saad Mahmoud mu ngi toog Cheikh naa ma ak man ak Naar Sarr ñu dem rob bi lay laxbaara indi ko Cheikh Aya Cheikh Aya moo wax ne Cheikh naa ma mooy Khalifa Cheikh na Cheikh Saad شهد الله انه لا اله الا هو ولا اله الا هو ومسلم فيما بايعه وسقط على عدته ودوق به في التاريخ قالوا هذا الذي وسد سلسله حطت الامل وقال في قلب القول الثاني وكان في بيت وحال في عهد الاحسان والامن والاعلام وعين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين